pour numéro 3 bi tey bala ñu koy commencer il faut ñu def benn exercice maanaam exercice bi ñu defoon kero mi ñu leen joxoon moom la ñuy corriger kero joxoon nañ leen benn exercice bi nag yéen a koy corriger seen bopp incha allahu kon ngeen suivre bu baax a baax a baax a baax a baax kero joxoon nañ leen ay tur ne leen bindal ñu ko joxe woon nañ badara tabara ak xadi léegi dama leen di wan fii ñetti baat yi man badara laa ci soxla yéen a may wax ne ma ban numéro la kon léegi am nan bal leen ma léegi am nañu fii ñeenti baat am nañu ko fii léegi am nañ numéro 1 2 3 ak 4 xool leen ko bu baax léegi ban moo ciy tabara waaw ban moo ciy tabara waaw am nañu 1 2 3 ban moo ciy tabara ban numéro moom moo ciy tabara ñii ne nañu 1 ñii ne 4 aca waaw xool leen bu baax a baax incha allah ban moo ciy tabara waaw ban moo ciy tabara ndax 1 la wala 2 wala 3 wala 4 d'après leçon bi ñu def ba noppi gis naa 1 ak 2 am na ñu ne 4 mais lire leen ko bu baax a baax ngeen xool maas yi waaw daa mel ni waaw bëggoon naa ok 1 ñi ne 1 ñi ne 4 ñi ne 4 waaw am na ko insiste lool ci 3 bi ok léegi pour ñu corriger ko mu gaaw ñu jàll dañ koy lire masque yi rek la ñuy xool rek bu ñu xoolee masque yi facilement dañuy xam ban moo ciy tabara bu fekkee ne comprendre nan leçon bi ci tabara ñetti araf la araf bu ci nekk mas bi tàll ci kaw lay am parce que ta la ñu wax bara kon léegi kon bu fekkee ne noonu la demee mën nañu wax ne 1 2 ak 3 ñoom ñooy des ci compétition bi 4 moom day génn parce que 4 ta bi la ta bi ru maanaam dafa maas bi bokkul kon 4 bokkul parce que maas yi baa bi ci suuf lañ commencé tabi raa bi ru la ñu wax kon tabiru kon 4 génn na léegi mu des 3 yi 1 2 3 léegi nag tabara taa lay commencé te troisième bi ban lettre la commencé troisième bi bala commencé troisième bi bala commencé kon moom tamit day génn parce que tabara taa lay commencé léegi nag mu des diggante 1 ak 2 ban moo ciy tabara waaw diggante 1 ak 2 ban moo ciy tabara ñii ne nañ 2 la ñii nañu 1 la ok léegi tabara numéro 1 bi la 1 bi moom moo baax waaw 1 bi moom moo baax pourquoi 1 bi moom moo baax ñi def 2 comprendre naa lu tax ñu def 2 li tax ñu def 2 parce que dañ ko bindee en français maanaam français gauche buy bind gauche lay commencé tabi gauche lay ñëw baa bi topp ci raa bi door ci topp léegi loolu nag erreur la arabe moom buy bind droite lay commencé contraire u français maanaam arabe tey buy bind tur première lettre bi droite lay déparé deuxième lettre bi topp ci troisième lettre bi topp ci donc tabara numéro 1 bi moom mooy tabara arabe buy bind droite lay déparé léegi nag ñu ko bindee nii tabara dañu ko bind inversé ko parce que dañoo tàmm bindeek français mais il faut nga xam ne léegi arabe moom buy bind moom droite lay commencé du commencé gauche donc foofu kon numéro 1 bi moom mooy bu baax bi léegi nañu dem xool beneen exercice bi dañoo bëgg a bind tey badara léegi am nañu fi ñeenti baat léegi ban moo ciy badara ban moo ciy badara ci ñeenti yi waaw ñii ne nañ 2 ñii ne 4 2 4 waaw daa mel ni compétition bi moom entre 2 la ak 4 4 waaw ñu ngi insister ci 4 de
4 2 xool leen masque yi bu baax nag 4 ak 2 waaw ñi ne nañu 4 la waaw gis naa ñi ëpp ci li ñu wax 4 la ñu wax am na ci ñu wax nag 2 waaw am na ci ñu wax 2 mais ñi ëpp ci li ñu wax 4 la ñu wax kon vrai c'est vrai 4 moom mooy Badara waaw 4 bi moom mooy Badara waaw 4 bi moom mooy Badara parce que Badara baa lay commencé daal moom moo ciy topp da ra dora ñëw ci troisième position bi te it arab noonu lay bindee arab buy bind droite lay commencé baa bi mooy jiitu taxaw daal bi ñëw féete ko gauche ra bi ñëw féete ko gauche kon arab buy bind droite lay commencé kon Badara numéro 4 moom mooy Badara. léegi ñu dem ci troisième exercice bi ñu joxe woon xadi la ñu bëgg a bind fii tey xadi léegi ñeent yi ban moo ciy xadi waaw ban moo ciy xadi bi moom daa mel ni yombul waaw xool leen ko bu baax a baax a baax ngeen wax ma ban moo ciy xadi liir leen ngeen jël seen temps waaw ñee nañu 2 bi xadi ñu ne 4 2 4 2 bi ak 4 waaw 2 bi bëri na ay fan sa de 2 bi ñu bëri nee nañu 2 la macha allah 2 bi bien sûr moom mooy xadi 2 bi moom mooy xadi xadi waaw bu njëkk bi fii nii ax la arab du commencé amul benn baat boo xam ne arab bu koy commencé di ko bind maas bu wër bi lay commencé loolu mënta nekk loolu daañu ko gis te kanam incha allah xadi kon mooy 2 bi mooy numéro 2 bi moom mooy xadi moo commencé ci xa jeexee ci di daal bi ñu daal di koy maas ci suuf donc kon xadi muy noonu léegi troisième bi fii mooy question la ñaar yi nii 1 ak 2 ban moo ci raa 1 ak 2 ban moo ci raa 1 ak 2 ban moo ci raa waaw gis naa ñu bëri nee nañu 2 bi la c'est vrai 2 bi moom mooy raa parce que am na ñoo xam ne damaa gis ne dañu koy xaw a jaawale di ko mais daal moom moo gën a tëju raa waaw daal moom moo gën a tëju raa da nga raa dafa ubbeeku mais daal moom dafa tëju lool kon loolu mooy différence bi kon macha allah vraiment trouvé ngeen exercice bi la plupart ci ñi nga xam ne ni def nañu ko ñu yónnee ma ko damaa gis ne ñoom ñëpp ils ont bien répondu ñoom ñëpp dañoo répondre nan baax a baax ci question bi ma leen laajoon am note 20 sur 20 la plupart donc mu ngi noonu bu ko defee kon la fois passée jëloon nañu ay lettres yi ñu jëloon la fois passée tey dañuy jël yeneen yoo xam ne yu bees la yu bokkul ak ñoom léegi lettres yi ñuy jël tey bii moo ci jiitu bii ban lettre lay niroot ku ko mën a bind rek comme en français c'est bon nga bind ko en français ban lettre lay niroot bii raa lay niroot exact waaw lettre bi raa lay niroot raa la niroot nu koy bindee parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo niroo ñu lu leen bind lu leen différencier mooy point bi tomb bi moo leen différencier donc bii zaay la zaay bi mooy zaay niroo nag raa ci forme niroo daal ci fond maanaam tey ci prononciation daal lay niroo daal bi nga xam ne boo koy wax sa làmmiñ bi day génn buñ ci prononciation mais ci bindin raa lay niroot mais du raa du zaal mais zaay la zaay moom boo koy wax sa làmmiñ du génn zaay comme ZA lettre bi tey boo ko doon transcrire ci français mën ngaa def rek ZA kon bii moom mooy zaay bu ñu commencé masse bi tàlli ci kaw lan la ñuy wax za la ñuy wax bien sûr za la ñuy wax parce que jàngoon naan règle bi ne masse bi tàlli ci kaw a lay niroot a bu fekkee ne am na lettre bu ko jiitu comme za ngay wax donc zaay bu ñu commencé masse bi tàlli ci kaw da ngay wax za bu ñu commencé masse bi tàlli ci suuf ñu wax zi bien sûr zi ngay wax parce que masse bi tàlli ci suuf i lay xaw a niroot bu ñu commencé masse bu lonk bi nga wax zu waaw zu ngay wax parce que masse bu tal bu lonk bi u lay niroot bu ñu commencé masse bu wër bi nag nga wax lan
buñ commencé mas bu wër bi lan la ñuy wax ku ko mën a bind exact as waaw as ngay wax as day mel ni a moo jiitu lettre bi as la donc là gis naa ne yéen a ngi comprendre bu baax a baax a baax kon bu ñu commencé mas bu wër bi as ngay wax da ngay a bi mooy jiitu ba noppi donc mu ngi noonu kon li bees tey lenn rek moo fi bees mooy araf bi tudd zaay moom rek a fi bees léegi bi ñu xamee ne kii zaay la tudd rek dañuy appliquer règle bi dem suñu yoon zaay bu ñu commencé si kaw da nga naan za bu ñu commencé ci suuf nga wax zi ñu maas commence bu lonk bi ñu wax zu ñu maas commence bu wër bi nga wax az mu ngi noonu léegi ñu daal di liir ñun ñëpp ànd zaay za zi zu az bu leen fàttali ma leen waxoon ku ci nekk na wut kaye ak bic di bind waaw ku nekk na wut ak kaye ak bic di ko bind waaw ku suivre leçon yi di ko bind di ko réviser man maa la assuré ne incha allahu 18 leçons nga mën a liiral sa bopp waaw loolu man maa la ko assuré du mat sax 18 leçons mu ngi noonu donc zaay mu ngi noonu waaw kon zaay buñ ko maasee mas bi tàlli ci kaw da nga naan za ñu maas ko mas bi tàlli ci suuf nga wax zi ñu maas ko mas bu lonk bi nga wax zu ñu maas ko mas bu wër bi nga wax az léegi nag ñu jël beneen araf bu bees boo xam ne ni moom yi fi jàll niroowu gu ceeg benn kii yi fi jàllagun niroowu ceeg benn bii moom moo tudd siin comme S en français siin lay niroo moom siin léegi siin nag bu fekkee ne dañoo appliquer règle bi ma leen waxoon buñ ko maasee mas bi tàlli ci kaw lan la ñuy wax buñ ko maasee mas bi tàlli ci kaw da nga naan ça bien sûr ça la ñuy wax dañ naan ça pourquoi ça parce que mas bi tàlli ci kaw lan ko mas te mas bi tàlli ci kaw égal a donc ça la ñuy wax ça sa comme sa ça buñ commencé mas bi tàlli ci suuf nga wax si waaw si buñ commencé mas bi tàlli si suuf nga wax si sa si buñ commencé mas bu lonk bi nga wax su waaw su la ñuy wax su ñu mas commence bu wër bi nga wax lan as la ñuy wax buñ commencé mas bu wër bi as la ñuy wax donc araf bii moom mooy siin buñ commencé mas bi tàlli si kaw da ngay wax sa ñu mas commence bi tàlli ci suuf nga wax si ñu mas commence bu lonk bi nga wax su ñu mas commence bu wër bi nga wax as waaw as mu ngi noonu kon araf bii mooy siin ñu répété ko ensemble sa si su as kon mu ngi noonu léegi beneen bi ñuy jël bi ci topp moom mook siin niroo nañu toujours benn différence lañ am lan moo leen différencier mooy tomb yi moom moo leen différencier siin moom amul tomb mais bii nag dafa am ñetti tomb niñ koy liiree xaw naa niroog siin mais déglu leen ko bu baax bii Chine la ñuy wax Chine comme CH en français Chine comme man Cheikh laa tudd Cheikh tey man sama tur boo ko doon bind ci arab ci lettre bii ngay commencé waaw donc bii mooy Chine comme Cherif comme dégg nga waaw Chine bii mooy Chine waaw bi ko jiitu bii ci kaw siin la siin bii mooy Chine waaw wolof yi bu njëkk bi dañ daan wax siin gu wow gi ñuy wax siin gu tooy loolu moom ñu moderne nii duñ ko dégg waaw kon ma ngi noonu bii mooy Chine buñ commencé ci kaw buñ commencé mas bi tàlli ci kaw règle bi rek la ñuy appliqué dañuy wax cha la ñuy wax cha la ñuy wax parce que mas bi tàlli ci kaw toujours égal a day mel ni ch nga teg ci a cha ngay wax buñ commencé mas bi tàlli ci suuf ñu wax chi la ñuy wax mooy ch ñu daal di ci yokk i chi buñ commencé mas bu lonk bi ñu wax chu waaw chu buñ commencé mas bu wër bi ñu wax lan la ñuy wax exact h waaw h la ñuy wax
H dégg nga buñ commencé mas bu wër bi H la ñuy wax H donc mu ngi noonu kon jafewul kon bii mooy shiin sha shi shu H donc mu ngi noonu kon araf yi maanaam fii tey li bees liñ fi jàng lu bees ñetti araf yi dong la loolu dong nga fi bees araf bii zaay la tudd boo ko xamee rek appliquer règle bi dem sa bopp nga dem araf bi siin la tudd nga appliquer règle bi araf bi shiin la tudd nga appliquer règle bi daal di dem bu ko defee mu ngi noonu kon tey ñeenti araf yi lañ jàng ñett yi lañ jàngagun bii ci jiitu mooy zaay buñ commencé mas bi tàll si kaw da nga naan za ñu mas ko mas bi tàll ci suuf nga wax zi ñu mas ko mas bu lonk bi nga wax zu ñu mas ko mas bu wër bi nga wax az ñaareel bi mooy siin buñ commencé mas bi tàll ci kaw da ngay wax sa ñu mas ko mas bi tàll ci suuf nga wax si ñu mas ko mas bu lonk bi nga wax su ñu mas ko mas bu wër bi nga wax as ñetteel bi moom mooy shiin buñ commencé mas bi tàll ci kaw da nga naan sha ñu mas ko mas bi tàll ci suuf nga wax shi ñu mas ko mas bu lonk bi nga wax shu ñu mas ko mas bu wër bi nga wax ash léegi nañu répété ensemble ñu ànd répété ndoo zaay za zi zu az siin désolé siin sa si su as bi moom mooy shiin sha shi shu ash donc loolu moom mooy première partie bi léegi ñu dem xool deuxième partie bi il faut dañu jël 6 lettres yu bees parce que une semaine moom ku ci nekk mën nga cee réviser vraiment war nga cee mën a capter dugal ci sa bopp 6 lettres yu bees moom ci semaine bi incha allah comme toujours li ma leen ko waxee ku bëgg alxuraan sax ci sa bopp bi da nga koy réviser li ngay jàng am nga une semaine pour réviser ko vraiment war nga ko mën a réviser bu baax la di ko toppaat ñu bëri gaaw a fàtte gi ñu lay wax dama gaaw a fàtte léeg-léeg ñàkk di réviser la rek waaw loo xam ne chaque jour nga xool ko gis ko moom doo ko fàtte mu ngi noonu kon ñu dem xool beneen araf bu bees bi tey waaw yeneen araf yu bees yi am nañu bii araf bu bees la moom gisaguñ bu mel nii kon bu bees la moom tamit mu ngi noonu amul tomb amul dara kii moo tudd sood moom nag xaw na prononciation bi xaw na jafe mais da nga koy répété déglu ko répété ko di nga ko defal sa bopp sood la sood araf bi moom moo tudd sood waaw bu ñu commencé mas bi tàlli si kaw da ngay wax so waaw so ngay wax so waaw bu ñu commencé mas bi tàlli si kaw da nga naan so niroo na ak sa mais bokkul sa moo gën a wow ci doxin maanaam sa bokkul ak so bii so ngay wax so waaw so la ya du so nag du so pas comme so non mais so la so xaw na jafe wax mais da ngeen koy répéter rek incha allah kon bii mooy sood buñ commencé mas bi tàlli ci kaw da nga naan so buñ commencé mas bi tàlli ci suuf nga wax si bien sûr si waaw comme sûr gis nga ko bien sûr gis nga si bu ñu commencé mas bu lonk bi nga wax su waaw su li muy xaw a niroon mooy comme genre comme SU daal ci français SU pas O mais SI comme par exemple sur si bon pas français du wax sur mais je sais pas en tout cas moom lay xaw a niroon daal mu ngi noonu kon bu ñu commencé mas bu lonk bi ngay wax su bu ñu commencé mas bu wër bi nag nga wax as waaw as bii mooy as bu ñu commencé mas bu wër bi donc bii moom mooy sood bu ñu commencé mas bi tàlli si kaw da ngay wax so ñu mas ko mas bi tàlli ci suuf nga wax si ñu mas ko mas bu lonk bi nga wax su ñu mas ko mas bu wër bi nga wax as
yaakaar naa bu ngeen déggee bu baax a baax di ngeen def différence bi di ngeen xam ne am na différence entre moom ak siin waaw je pense que am na différence ci ni ngeen koy déggee kon ñu répété ko aca bismillah nañu ko répété ñun ñëpp ñu ànd wax sood so si su as sood so si su as mu ngi noonu kon boobu moom mooy sood comme li ma leen waxoon rek lii dara beesu ci lii fi bees rek mooy rouge bi mooy lettre bi rek moom moo bees waaw beneen bi si topp moom ak sood niroo nañu lan lañu wutee tomb bi lañu wutee waaw sood amul tomb bii dafa am tomb bii moom mooy dood niroo nag daal mais du daal mais dood la dood moom ni ñu koy waxee moom xaw naa jafe lool en tout cas répété rek ak boo koy répété rek incha allah di nga ko mën waaw yàlla bal leen ma di bala ñoo dagg live bi xam naa ne ñii moom TikTok moom daa mel ni suñ live bi neexu leen de ok bi mooy dood léegi moom dood bu ñu ko baleen ma dafa mel ni affaire bi dafa xawoon a am pause waaw parce que nag TikTok moom daa mel ni dañ ñuy xeex de bi mooy dood léegi dood buñ commencé masse bi tàlli si kaw da ngay wax do ngay wax do bu ñu commencé masse bi tàlli ci suuf nga wax di bu ñu commencé masse bu lonk bi nga wax du ñu masse commencé bu wër bi nga wax addo waaw lettre bi nag nee ñu arab rek moo ko am moom moo tax arab dañ koy wax luxatu dood arab dañ koy wax luxatu dood mooy làkk bi nga xam ne moom rek moo am lettre dood kon bii moom mooy dood buñ commencé mas bi tàlli si kaw da nga naan do ñu mas ko mas bi tàlli ci suuf nga wax di ñu mas ko mas bu lonk bi nga wax du ñu mas ko mas bu wër bi nga wax addo waaw da ngeen koy répété kii ko bu baax a baax a baax di ngeen ko mënal seen bopp incha allah waaw parce que man nit laa te mën naa ko yéen tamit ay nit ngeen kon man ngeen ko da ngeen koy répété rek dood do du addo ma ngi noonu moom ak sood niroo nan bi ci kaw mooy sood so si su as bi ci suuf mooy dood do du addo moom daal la xaw a niroot nun koy prononcé mais bokkul léegi dernière lettre bi nga xam ne ni moom la ñuy jël tey moom mooy bii la bii tamit xëy na ñaar ñii la xaw a niroot ci min tuuti mais bokkuñ am na lu leen wutale mooy bii dafa am benn tànk ci kaw bii moom moo tudd too bokkul ak taa xam nga jàngoon nañ ci ginnaaw taa mais bii mooy too waaw too bu ñu commencé mas bi tàlli si kaw da ngay wax to bu ñu commencé mas bi tàlli ci suuf nga wax tuy ñu mas commence bu lonk bi nga wax tu ñu mas commence bu wër bi nga wax attu waaw attu bu ko defee kon mu ngi noonu donc lettre bi nii moom mooy too bu ñu commencé si kaw da ngay wax to ñu mas ko ci suuf nga wax tuy ñu mas commence bu lonk bi nga wax tu ñu mas commence bu wër bi nga wax attu waaw kon gis ngeen ne lettres yi bu ngeen gisee xaw naa am maanaam wax bi xaw na jafe mais benn leçon la une semaine mën nga ko cee maîtriser waaw ci benn semaine mën nga maîtriser lettres yi yëpp nga daal di dem sa yoon ok bu ko defee kon mu ngi noonu waaw kon araf yi la ñu jàng tey jàng nañ ñett ak yii muy juróom-benn donc nañu ko ànd répété ñun ñëpp ànd ensemble parce que bii il faut ñu répété ko lu bëree bëri pour ñu mën ko mooy lettres yi
bi njëkk bi moom mooy sood so si su as dood do di du add too to ti tu attu kon ma ngi noonu kon bu ko defee kon lettre yii nii mooy yi nga xamee ne nii moo ci bees tey waaw lettre yi moom mooy yi nga xam ne nii moom moo bees tey léegi nag problème bi ma am mooy xëy na bon parce que tey France tey décalage d'heure bi dafa jékki-jékki rek mook xaw ma tey la sax xaw ma en tout cas mu changé nekk léegi nekk 1 heure de temps te ñoom xëy na ñu ngi doon xaar cours bi 23 heures alors que tey 22 heures dafay doon parce que léegi décalage d'heure bi dafa mujjee wàcce quoi mu ngi noonu xaw ma ndax waa France ñu ngi ci biir live wala déet mais incha allahu comme ni ma leen ko waxee cours bii di ñëw 14 heures lay doon fii Montréal 18 heures Sénégal 19 heures France incha allah bu ko defee dana nekk heure yoo xamee ne nii xëy na ñëpp dinañ ci mën a bokk incha allah waaw waa France ak waa Italie ak Espagne yëpp ñoom yaakaar na su ma jumul même heure la wala seen décalage bëriwul léegi ku xam heure yooyu rek foofu incha allah waaw maa ngi gis waa France kon ñu ngi foofu noonu macha allah ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen ziar waaw ñi nekk fii moom amul problème waaw côté Amérique bi moom je pense waa États-Unis ñoom je pense ñu ngi ak même heure ak fii Montréal waaw yaakaar naa ko donc c'est ça léegi nag def nañ correction bi tey dama leen di jox beneen exercice laa leen di jox ana sama téléphone bi wàcc waaw exercice bi ma leen di jox tey mooy normalement mën ngeen a bind ñetti baat yi may bëgg a wax jaxati pas jaxate mais jaxati moom war ngeen koo mën a bind léegi képp koo xam ne nii bind na ko rek incha allah nañu ko yónnee bu ñu ko yónnee ñu daal di koy topp waaw si gars yi gaaw nan di gis naa ko bind ba yónnee de jaxati waaw jaxati war ngeen ko mën a bind parce que jàng nan lettre yëpp bu leen fàtte ne arabe buy bind moom maanaam droite lay commencé jëm gauche jaxati tey war nañ ko mën a bind ak sutura mën nañ ko bind fi ne nii baatu sutura waaw li ñëpp di ñaan yàlla mooy sutura ku nekk war ngaa mën a bind sutura instant bi incha allah ngeen yónnee ma ko man bu ngeen ma ko yónnee incha allah dinaa ko topp waaw dinaa ci topp li ma man wax dëgg yàlla comme li ma leen ko waxee rek cours yi bi ñu ko lancé léegi tey jii wax dëgg yàlla message yi dafa bëri lool ba léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañuy bind sax may gis ñu yónnee ko mais doo ko mën a lire parce que léeg-léeg damay nelaw ba yow fekk fi ay 500 messages sama téléphone loolu mun mu ko loolu mara détaillé instant bii 7700 messages a ngi fi yoo xam ne ni tontuwuma leen mais l'essentiel mooy ñëpp jot nañ seen i lettre jot nañ seen i lien pour dugg ci chaîne bi waaw te lien bi ku ko jot nag maanaam da ngay cliquer rek boo cliquer rek di nga gis chaîne bi nga daal di gis suivre ci suuf nga ba suivre waaw boo bësee suivre rek léegi yaa ngi ci biir chaîne bi incha allah waaw cours yi bu ñu paree daañu ko dugalaat foofu noonu surtout photo yi pour ñi nga xam ne dañ koy bëgg a réviser waat gisaat lettres yi et tout donc kon tey mën nañoo bind jaxati mën nañoo bind sutura ak bas waaw bas waaw xam nga am na ñu tudd bas moom mën ngeen koo bind tamit waaw jàng nañu maanaam lettres yi koy bind yëpp donc ñett yooyu ngeen may bindal incha allahu ngeen yónnee ko ci suñu numéro whatsapp bii di 76 748 03 22 waaw 76 748 03 22 bu ko defee kon incha allahu bu ngeen ko bindee ñu daal di ko ngeen yónnee ñu ko ñu topp ko comme ni ma leen ko waxee bu ngeen xoolee ci écran bi ci kaw yéen a ngi gis tey ne maanaam mooy changement cours yi horaires yi nga xam ne nii moom lañ ci def incha allah cours bii di ñëw dara en ligne 100% gratuite mu ngi war a am incha allah moom mooy nekk 4e cours bi waaw 4e cours bi mu ngi war a nekk le 2 novembre 2025
2 novembre 2025 14h Montréal 18h Sénégal 19h France incha allah bu fekkee ne amaatul beneen décalage d'heure ci bu changé ci diggante bi waaw bu changé waatee nag moom ñoo xam ne kenn xamu ci dara waaw gis naa ne ñëpp macha allah bind ngeen yónnee ko waaw léegi xëy na du ñu mën a topp yëpp mais macha allah waaw gis naa ñu ci bind yoo xam ne ni tabaarakallah waaw sutura bu leen fàtte ne tout maanaam maas bu lonk bi lay doon waaw du ma ci xuus nag sinon dama leen ni dama leen koy corriger macha allah donc ma ngi noonu gis naa ñu bëri bind nañu yónnee ko xam naa après dinaa jël sama temps ma xool ko incha allah waaw kii de moom macha allah kii est-ce que jàngul ba noppi door a ñëw fii kii moom ok kon jaxati sutura ak bas yooyu fi mu ne nii war ngeen ko mën a bind incha allah léegi nag xam naa dinaa jël sama temps parce que message yi dana bëri dana yokk sax ci li fi nekkoon pour mën koo kii ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci chaîne bi toujours maa ngi leen koy wax yónnee leen rek message benn message écrit rek moo gën parce que appel yi malheureusement mënuñoo wuyu appel yi parce que téléphone boo xamee ni téléphone personnel la daanaka fi laa koy bàyyi ci kër gi su may dem moom jàmbaara nag wax dëgg yàlla toujours du fay toujours ma ngi branché wu ku yónnee message mu tontu la même su ma fi nekkul da lay tontu moom jàmbaar dëgg la wax dëgg yàlla léegi nag kon ma ngi noonu képp koo xam ne nii rek bëgg na dugg ci chaîne WhatsApp bi da ngay bind message ci 76 748 03 22 ku ci wootee wax dëgg yàlla mënuñoo wuyu appel bi te boo wootee ba noppi système bi du la yónnee message parce que du la yónnee message donc bindal leen message rek boo bindee message rek incha allah système bi automatiquement dina la yónnee lien boo xam ne moo lay dugal ci chaîne bi beneen bi ku ci appel normal doo ñu jot malheureusement appel normal doo ñu jot parce que numéro bi d'accord numéro Sénégal la mais présentement nekkuñu Sénégal donc c'est ça donc ma ngi noonu bon yaakaar naa ne tey kon cours bi tey loolu moo ci ëppoon solo rafet na njortu ne comprendre ngeen ko kon incha allah kon bu ko kenn fàtte cours bii di ñëw incha allahu dimanche lay doon 2 novembre war a nekk 18h Sénégal 19h France 17h fii Montréal Canada incha allah léegi nag li ci des mooy jéem a ñëw xool ñii di